soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillahi fini ak daara yàlla sawi baqa abi bi fiika yàlla yaa man lawal amru yaa man laa sharika lahu wasi wa ma lil waad li fiika yàlla وجاتك اليوم يا رحمن منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا أولا يدر منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلام تكن ليامن ويا بنفسي بتي منك يا الله. السلام عليكم. maa ngi tudd Abo Mbaye nekk ingénieur génie civil di liggéey fii ci Touba Matériaux ci njiitu Abdou Lahad Ka mi nga xam ne nii Sëñ Mountakha wóolu na ko ba dénk ko liggéey bi. waaw Touba Matériaux nag fii nii ñu ngi fi am 9 bâtiments muy 3 UFR islamique ak 2 majalis benn restaurant benn amphithéâtre de 1500 places ak bibliothèque ak rectorat bi donc loolu lañ fi am. léegi li nga xam ne nii nag mooy bâtiment yi nga xam ne déjà livré nañ ko nga xam ne pare na mooy 3 UFR islamique yi ak ñaari majalis yooyu livré nañ ko ak li nga xam ne ni mooy restaurant bi yooyu joxe nañ ko nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo fii ñu toll daanaka grand majalis ak petit majalis muy majalis petit modèle ñoom rek ñoo des tuuti finition yu ñu war a àggale mais daanaka lépp li nga xam ne mooy gros œuvre ak second œuvre daanaka yemb na. mu des bibliothèque moo ci la gros œuvre desee parce que foofu ñu ngi ci benn kii la sous-sol la ak R plus 3. donc def nañ R plus 1 bi ñu ngi ci R plus 2 bi ñu ngi def ci couvrage pour couvrage su dal yeeg yooyu noonu bu dee li nga xam ne nii mooy rectorat bi lépp li nga xam ne mooy gros œuvre loolu pare na bu yàgg dañu ci second œuvre bi fi ñu toll nii boo fekkee liggéey ba ma ngay dox da nga fekk ñu fay def carrelage ak vitres yi nga xam ne nii mooy nekk ci façade bi donc yooyu ñu ngi ci liggéey bi fi ñu toll noonu. bu fekkee ne li nga xam ne nii mooy amphithéâtre 1500 places bi moom mooy gros œuvre bi pare na. moom it daanaka ñu ngi attaqué li nga xam ne mooy second œuvre parce que amphithéâtre bu 1500 places la donc biir gi day am faux plafond ba pare aussi ñu war koo isolé ñu war a def isolation acoustique donc ñu ngi ci études yooyu noonu lépp lu jëm ci électricité bi ak climatisation bi donc ci yooyu lañ nekk donc moom mi ngi ci phase am dugg na ci phase second œuvre donc benn bâtiment rek moo des ci gros œuvre mooy bibliothèque moo xam ne sous-sol la doon nekk. donc benn R plus 2 baax na jërëjëf ñu ngi leen di nuyu baax yéen waa Académie Minane. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.